ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen bal ak di leen balu ak ci weeru koor bu tedd bi ñu nekk ci ñaan yàlla mu def jàmm ci réew mi jàmmal sénégalais yépp ndax ni ma koy faral di waxee Sénégal jàmm rek moo ko jikk lépp lu safaanoog jàmm rek bokk na ci li nga xamante ni dafay delloo gannaaw réew ba tax na ñépp nañuy def jàmm di wax jàmm ñu dikk ci li nga xamante ni moom mooy le dossier Sonko Adji Sarr ak les derniers développements yi nga xamante ni ñoom ñoo ci jot a am fan yi ñu génn muy démb ki nga xamante ni moom mooy le doyen des juges Maham Diallo convoqué woon na ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr xamante ni moom moo accusé Ousmane Sonko de viol ak ki nga xamante ni moom mooy Khady Ndiaye nga xamante ni moo nekkoon sa patronne nekk ki moom Sweet Beauty mais itam ak jëkkëram ñu waroon leen a confronter donc maanaam ñu jàkkaarloo ku ci nekk ñu laaj la li nga xamante ni moom lañ jàpp ne xam nga ko ci li jotale Adji Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mais balaa ñoo yegg foofu ñu rappeler leen quelques faits yoo xamante ni am na solo lool ngir sénégalais yi bàyyi ci xel bi yëf yi amee chef d'accusation yi nga xamante ni moom lañ gàlloon ci ndodd ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mooy viol maanaam nga sàkku nit te àndu ci d'accord loolu la ñuy wax viol wala bokk siif ñuy dem ay mbir yu bari di génn di feeñ ci li nga xamante ni dafay wone ni loolu nga xamante ni moom mooy la thèse du viol dara lu ci dëgg amul donc plus ñuy avancer la thèse du viol c'est effrité et mieux thèse bi dafa daanu ci suuf nërmeelu ndax amul lenn loo xamante ni mënees na koo teg ci table bi lu xel mën a nangu ne lii viol la ñu plus ñuy dem aussi li nga xamante ni moom mooy la thèse du complot parce que bi yëf yi amee sénégalais yu bëri waxoon nañ ne lii complot la ndax nguur gi xame nañ leen seen jikko la képp koo xamante ne opposant la ñu jàpp ne kii mën na leen créer ay problème faaw ñu daal di ko teg ay gàllankoor fexe nuñ ko noppiloo tëj làmmiñam daal di ko dugal ci kaso bi fexe ba du doon candidat ci élection yi nga xamante ni xëy na mën na poser problème seen candidat loolu moom lañ leen xamee ndax def nañ ko ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall mu jàll def nañ ko Karim Wade mu jàll peut-être Ousmane Sonko bi nga xamante ni actuellement mooy le seul opposant bi nga xamante ni jàpp nañ ne mun na indil ay jafe-jafe kii di njiitu réew mi président Macky Sall moom moo ci des donc plus yëf yi dem ñuy gis le degré d'implication de l'État muy gën a firndeel li nga xamante ni moom mooy complot contre Ousmane Sonko bi nga xamante ni sénégalais yu bëri njortoon nañ ko kon implication état bi nga xamante ni moom mooy firndeel la thèse du complot kenn amatu ci doute ndax am na ay audio am na ay éléments yu bëri yoo xamante ni tax na sénégalais yeewu gis ne lii complot képp la ngir daal di écarter un opposant au président Macky Sall di Ousmane Sonko. boobu ak léegi ay mbir yu bari xew na gis nañu ay audio yoo xamante ni fuité na ci biir audio yi ku nekk dégg na baatu Adji Sarr bi nga xamante ni moom moo accusé Ousmane Sonko muy wax ci ak ñenn ñoo xamante ni ay kilifa lañ far ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa régime bi loolu kenn du ko natable donc ñu gis ne loolu lépp dafa firndeel li nga xamante ni moom mooy complot bi nga xamante ni état du Sénégal régime bi nga xamante ni moom moo fi nekk mu ngi koy manœuvrer ngir daal di nërmeel ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. mais ñoom comme tubaab li muy wax ni chasser le naturel il revient toujours au galop parce que ñoom loolu rek la ñu xam fexe ay pexe ba noppiloo ki nga xamante ni moom mooy seen adversaire njiit réew mi régime bi tàmmal nañu ñi nga xamante ne ñoom la war a taseel ci élection toujours moom moo leen di tànn
bu amee kenn ci ñoom koo xamante ni wóor na ko ni kii mën nañu indil ay jafe-jafe faaw ñu fexe def ay pexe ba kooku ñu lijjanti ko daal di ko tege de côté ba dootul doon koo xamante ni dina mën a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy ak candidat wu régime bi. mais comme teesu viol bi daanu na parce que amul benn élément boo xamante ne bu sérieux boo xamante ne mën nañ ko teg ci table bi buy firndeel ni effectivement lii viol la wóor na leen ne loolu amul ñoom dañoo changer beneen pexe te pexe boobu faaw sénégalais yi xam ko ndax ku am seetlu tuuti rek xam ne glissé nañ au lieu ñuy waxati maintenant viol dañ ko teg ci suuf daal di indi beneen chef d'accusation bu bees ci bureau ki nga xamante ni moom mooy le doyen des juges Mame Diallo. thèse boobu moom mooy lan ñoom dañu bëgg a fexe ba tilimal deru Ousmane Sonko yàq ko aux yeux de l'opinion fexe ba moom crédibilité bi nga xamante ni bari na tey jii ay jeunes sénégalais et même des sénégalais de façon de tous âges yoo xamante ni jàpp nañ Ousmane Sonko comme koo xamante ni c'est le potentiel successeur ñu wóolu ko fas yéene ko wooteel gunge ko ànd ak moom jàppale ko ngir mu daal di nekk li nga xamante ni moom mooy le 5e président du Sénégal. ñoom seen pexe yépp maintenant mooy fexe ba tilimal ko yàq xelu Sénégalais yi ba confiance boobu nga xamante ni amoon nañ ko ci Ousmane Sonko confiance boobu ñu daal di ko dindi ba mu set. en quoi faisant lan lañu bëgg dañu bëgg d'abord Adji Sarr présenté wu comme koo xamante ni prostituée la donc Adji Sarr va accepter de jouer le rôle d'une prostituée bu ko defee Khady Ndiaye mi nga xamante ne moom Sweet Beauty dinañ ko accuser ne moom barab bi nga xamante ni foofu la doon déclarer massage du lenn lu dul doon fa dajale ay xale yu jigéen yoo xamante ni dañuy jaay seen bopp. vous avez compris gis ngeen li nga xamante ni moom mooy stratégie donc présenter Adji Sarr comme étant une prostituée moom mu nangu jouer le rôle fexe ba ki nga xamante ni moom mooy Khady Ndiaye ñu tuumal ko ne moom au lieu de salon de beauté mais barab la woon boo xamante ni ay jigéen yuy jaay seen bopp la fa doon dajale. xam nga loolu bu xesee am ba mu nekk loo xamante ni imposé nañ ko fexe ba loolu nekk sénégalais yu bëri dinañ jàpp ne Ousmane Sonko mii daal responsabilité bi mu am dayoo bi mu am ak lépp li nga xamante ni mu ngi koy incarné. surtout ci wàllu religion nga xamante ne ñu bëri jàpp nañ ne Ibadu Rahman la jabar yi dañuy muuru donc diine du ko kafe kon moom ci jëmu boppam ana nan la mën a demee foo xamante ni barab la boo xamante ni dañ fay ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoom ñoo fa nekk. donc voilà la nouvelle stratégie mais dañoo nekk ci réew moo xamante ni ndaw ñi fi ñu toll yeewu nañu yeewu goo xamante ni tànk boo yëkkati rek xam nañ fa nga jëm. et Macky Sall war na xam ne actuellement fii yëf yi toll dossier Sonko Adji Sarr bi fi mu toll il n'a plus Sonko comme adversaire mais il a la jeunesse comme adversaire la preuve xool leen li nga xamante ne moo xew ci capitaine Seydina Oumar Touré. Seydina Oumar Touré ku nekk xam na ni c'est un élément essentiel dans ce dossier parce que moom bi yëf yi di tàmbali c'est lui qui avait en charge l'enquête ci dossier Sonko Adji Sarr bi ñu gis li ci xew yëpp parce que moom dès les premiers instants bi mu xamee ne lii c'est di toog du lenn loo xamante ne am na lu sérieux mais c'est un complot ourdi contre la personne de Ousmane Sonko bi mu xamee loolu la commencé jël ay mesures bi gars yi xamee ne kii nekkatul un élément fiable boo xamante ne mën nañ compter ci moom ngir dérouler seen sale plan ci lañ ko commencé indi ay jafe-jafe la ca xew yépp xam nañ ko. Il a été arrêté mis en prison ñu radié ko aujourd'hui le capitaine Seydina Oumar Touré c'est un citoyen lambda boo xamante ni xanaa bugguñu mu toog këram rek du def dara te mu am njaboot am ay mbokk ami soxla war a dundal njabootam mu am courage bu day nii dem fi nga xamante ni moom mooy dellu école jàngiwaat yokk xam-xamam bu am ay lijaasam ab sénégalais boo xamante ni réussir na ci li nga xamante ni moom mooy la formation professionnelle
teg structure bu ñu wooye IAM mu nekk institut boo xamante ne bokk na ci institut référence yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi muy Moustapha Guirassy daal di ko recruter bi ko état yéegee en 3 jours Moustapha Guirassy a reçu des pressions yoo xamante ne kenn xamut ni pression yooyu mel ay mbir yu doy waar xew ci en 3 jours ils ont réussi à forcer la main à Moustapha Guirassy pour mu résilier contrat bi nga xamante ni moo ko lié woon ak le capitaine Seydina Omar Touré. Moustapha Guirassy kenn du ko mere parce que ku ne xam na ne Sénégal bépp entreprise boo xam ne yaa ngi fii bëgg nekk ci jàmm faw doo def lu safaanoog li nguur gi bëgg parce que boo ko defee rek l'arme bi nga xamante ni moom la ñu am jàpp ci toutes les entreprises du Sénégal mooy le fisc. bés boo defee loo xamante ni ñoom bëgguñu ko dinañu agiter le fisc fexe ba yow sa jëmu bopp nga daal di nangul li nga xamante ni moom lañ la wax wala ñu defal la redressement fiscal daal di la fayroo koppar boo xam ne wóor na leen ne yow amuloo ko. def nañ ko fi Bougane Gueye Dany avec des médias def nañ ko fi Walfadjri loolu yëpp nekk ay moyens de pression yoo xamante ni état am na ko. mu permettre ko mu téye entreprise yi foo xamante ni dañu mën a yëngu donc Moustapha Guirassy kenn du ko mere mais président dafa fàtte benn facteur boo xamante ni moo révolutionné le Sénégal actuellement muy la jeunesse. En l'espace de quelques heures la jeunesse s'est mobilisée, lancé un appel aux dons. En quelques heures, la cagnotte a dépassé 20 millions. mu nekk koppar boo xamante ni ñoom taxaw nañ ngir jël en charge ki nga xamante ni mooy le capitaine Seydina Omar Touré toute la durée de son contrat bi nga xamante ni waroon na ko def IAM ñoom ñu jël responsabilité dajale koppar boobu ku ci nekk joxe as tuut ñu mën di ko fay weer bu dee la mu doon fayee ko fi nga xamante ni moom mooy IAM. donc ñu gis ne on a une jeunesse boo xamante ni stratégie manqué wu ko. Une jeunesse boo xamante ni une jeunesse très réfléchie xam tactique bi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene teg ngir di ko di jàmmarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ce régime en place. donc juste pour corroborer li nga xamante ni moom laa wax sànq muy que ni Macky Sall doit se rendre compte qu'il n'a plus Ousmane Sonko comme adversaire mais il a comme adversaire cette jeunesse du Sénégal. nga xamante ne ça n'a rien à voir avec les jeunes des années 80 et des années 90 ñii c'est une jeunesse digitale boo xamante ne en un laps de temps mun nañ retourner une situation boo xamante ne une situation qui leur était défavorable. kon nañu xam ne option bi nga xamante ni régime bi moom la jëloon ngir faagaagal Ousmane Sonko tilimal ko option boobu ba léegi dañuy ci au contraire ils ont changé de chef d'accusation glissé wu bàyyi li nga xamante ni moom mooy viol bëgg a dugg ci li nga xamante ni que Sweet Beauty ce n'était rien d'autre que un lieu où on rassemblait des prostituées te ku fa dugg rek waratoo mën a doon nit koo xamante ni crédible nga aux yeux de l'opinion. donc voilà situation bi fi nga xamante ni foofu la toll mais dinañ sant bu baax ki nga xamante ni moom mooy Khady Ndiaye nekk jigéen joo xamante ne jigéen ju am valeur jigéen joo xamante ne ñu bëri war nañu roy ci moom ndax nit war nga dëggu ci li nga ne te la nga ne na nga ci ragal sunu borom na nga suur ëllëg xam ni dund bi ñu nekk dara nag jaru ko fi. gis nañu ñoo xamante ne dañoo jël dossier Sonko Adji Sarr bi def ko en tout cas utukaayu xaalis ndax li jaaxal nit ñi mooy ay jigéen dañu nekk dans des situations yu doy waar. gis nañu fii le décès de Soxna Astou à l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye de Louga kenn déggu leen ci. gis nañ ci ndaw sos nga xamante ni moom la ñu siifoon rey ko foofu ci université Gaston Berger kenn déggu leen ci mais le dossier Adji Sarr mais c'est ahurissant ni nga xamante ni ñoom noonu lañ ci accroché wu di ci wax loo xamante ni mais sawaay c'est lu doy waar ba
donc li ñuy wax di ko daanale mooy njiitu réew mi président de la République na xam ne ñii nga xamante ni ñoo ko dar di manœuvrer ñu ngi ko bugg a dugal ci guuta ndax lii mënu ci am ndam c'est pas possible lii mënu ci am ndam parce que sunu borom moo teg loxoom ci dossier bii. kon képp koo xam ne mën nga wax ak moom na teg ci suuf wax ak nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy agité wu dans ce dossier ñu teg ko ci suuf ndax du loo xamante ni dafay jëriñ réew mi mais dafay gën a nërmeel réew mi kon su dossier la nañ ko teg ci suuf ndax bokk na ci dossier yi nga xamante ni moom moo ko doon wax dafay taalum réew kon président de la République il est encore temps d'arrêter systématiquement ce dossier nga xamante ni fu muy yóbbu réew mi du fi gën Sénégal ni ma ko tàmbale woon noonu laa koy tëjee jàmm rek moo ko jig leneen loo xamante ni bokkul ak jàmm daf koy nërmeel ñam nañ ci tuuti en mars 2021 ñi ñaan yàlla def ci réew mi jàmm leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf